أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم ريري في الأنبياء سلمين مع لمين فوق لمين الأنبياء. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér waaye ñaanal bu baax a baax sëriñ Amdi Moodu Mbend sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bu baax sunu wéjur bu baax wi ñu toogal di sunu sëriñ di koo xam dafa bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Thierno Diaw di xalifa sëñ Mat Diaw Paxa tey jii nag jotaay bi bu ngeen ko gisee xam ne li ko sabab mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha sant na ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbend di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy li war corniche bi ñu nekkoon ci di ko setal ak marché Ocass bi waaye mu santoon ñi itam ñëw fii ci kàmb ndaamaatu yi waaye ko wax kàmbi ndaamaatu yi nag wax kër sëriñ Mat Diaw Paxa muy fi nga xamante ne bi tey fii la sëriñ Thierno Diaw nekk fii gox bii nga xam ni fi lañ ko fekk si tey di liggéey bu tedd bi ci wetam ñu ñëwoon nag ziar si ko nag sàkkoon ci moom rek ay kàddu yu jëm ci soññee waaye kàddu yu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Mourid ndax ku ne xam ne diggante sëñ Mat Diaw Paxa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moom rek lañ mas a dégg mu wax Cheikh Ibrahima Fall ne ko su jinneeg malaayka teew yomal xiyam li ma bëgg mooy nga taxaw ci péncum sama borom moo ne Mat Diaw Paxa sama xarit la woon loola nag tey firndeel na lii ndax tey jii njabootu Cheikh Fall gépp ngi ci péncum sëñ Thierno Diaw di xalifa sëñ Mat Diaw Paxa salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. jërëjëf Diaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. ñoo ngi leen di nuyu yéen bokk yi yëpp bokk sal bi yëpp te sant lool ci liggéey bii ngeen liggéey sëñ Mountakha di liggéeylu di ko liggéeylu sëñ Moodu sëñ am Moodu Mbend Fall muy liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa ko doon liggéey Cheikh Ibrahima Fall rek noonu nag la demee daal delloo ca booy ba rek ndax Cheikh yi moom buntu dëkk bi yoonu murid bi mooy buntu bi mooy yoon wi itam sëñ Mat Diaw moom daa wax ne fay la abil muridin wa xaalidin daa wax ne moom bàyyi murid yi tey kenn wombat moom Cheikh Ibrahima Fall noonu la ko tuddee abil muridin wa xaalidin sëñ Tuubaa yi da moo wax ak moom ci moom ba mu wax ko ne ko moom bëggatul kenn Cheikh Ibrahima la bëgg a doon laal tegu ci yoon ba nag tegu na ci yoon ba am ci ab ci buur bu xamal boppam waaye sëñ Tuubaa ko xamal boppam waaye lii moom day loo xam ne lii day firndeel li sëñ bi wax ne Cheikh Ibrahima moom raw na rek loolu firndeel ndax li te ñëpp moom bu ñu ko xasee mu mën ko li nga xam ne tënk ñëpp bu ñu ko xasee mu mën ko loolu mooy raw na sëñ Tuubaa wax ci la xam ne lu waay mën a dégg ak lu waay mën a gis Cheikh Ibrahima moom raw na waaw raw na jooju mu waxoon moom moo am ba léegi tey jii moo jëkkoon te muy mujj ndax kullu shay'in raji'un ilaa aslihi lépp lu ne comme tàmbali woon lay dellu te tàmbali gi mooy yoon murid moom mi ngi tàmbali Cheikh Ibra waaw te bii moom Cheikh Ibra tàmbali ndax sëñ bi tàmbalee santaane ñu bàyyi njàng mi te dox yoonu himma waaye himma boobu mag ñi taxuloon ñu mën koo xam bu baax waaye bi ñëwee rek leen teg ci yoonu himma nag mooy yitte joo xam ne ji ndax ay immatu axtaw mu ne sayf yoo xam ne yitte moo gën a ñëw jësi yitte mën na lu ne yitte yooyu moom ci la nekkoon fekk sëñ bi sëñ bi am li mu bëgg moo ci mu am sëñ bi li mu bëgg képp ku bëgg sëñ bi daal itam da ngay def lii mu def rek waaw lii mu def rek nii Cheikh Ibrahima def rek ku bëgg ci moom dara ci bëgg sëñ bi dara nii mu def ngay def waaye koo xay jaaru ci fii mu jaar mën nga ci bokk waaye doo ci am dara boo am ci moom mooy da jaar fi mu jaaroon rek ndax moom fii ñu Tuubaa jaaroon la jaar moom itam sëñ Tuubaa amee noonu la amee amee mooy nii ma wax rek waaw liggéeyal yàlla rek ba yàlla gërëm la loolu moom mooy cosaan Cheikh Ibrahima ci diggante sëñ Tuubaa dégg nañ sa wayjur bu baax woon ne ko su doon ak kiñaan gii ci réew mi ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon ba nga xéwal gu waaye teg bala mu caa yab loxoom dana wax ci làmmiñam ne jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall ndax lu waaye mu lekk mu dagan loolu moo ko wax bu baax loolu moo ko wax bu baax moo ko wax bu baax moo ko it walakinahu yabuxu basiru sarmada way mittu ahaytu ila xalilaka addina jiinu nekk ak alaxira jëru ne du ma ci doon bu dul sama xarit waaw moom la xaritoo moom la roy itam
royin woowu moom mu wér na ci man mii xam naa ne moom Cheikh Ibra doon roy moo tax sëñ bi jox na ko ci ab cër bu mu xam ndax wax na ko wax am na bis bu ne ko Cheikh Yàlla Mad Jaw may la bu ngeen noonu fas yi daqee foo toll di seen pënd bi te fu la jëng nga fekk ko wallahi wal kitab sëñ Mad Jaw wax suñ ballu busu daa tëdd guddi def ay yëfam nee na ma def ay yëfam man suñ ballu busu ma ko nekk ne dama def sama yëf yi ma xaay moo ko defee ñu wax ma li xew ne ñu ne mboolem ñi su ko jëblu de gannaaw Cheikh Ibra Fall ma jëm faxa ne ma xëy njaarim bàyyi sëñ bi njaarim ñëw fa yendu seeg moom na ko tey jii wax nañ ma loo xam ne neexal bu rëy mun ma lu mu doon ma ne ko waa diir neexal bu rëy mu laaj ma neexal ma wax ko mu booba joxe loolu ci xaalis mu wàññi ba mu bët mu jox ma ne ko wax nañ ma ki waroon wax nee na ma gannaaw Cheikh Ibra Fall ma jëm faxa mu ne ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax mu ne ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax ma ne ku dul yow bi seen bun yu defal yow nag may nañ la bu ngeen doon fas yu dàqee foo toll seen bën nañ fu la jàng nga fekk ko parce que lan moo tax mu tuddoon sultaan Arifin ndax dégg naa sëñ Balla Fally Dieng sax sëñ Tuubaa daana ko yónni naa ko Balla Fally dee wala mu sultaan waaw sultaan jooju li ko waral mooy Malikul Nuhaat dara wooy boo xam ñëwagul sëñ bi Malikul Nuhaat mooy kii xëy mooy boo mi xam grammaire mooy sëñ bi waaye bi ñëwee sëñ bi nag bi ko sëñ bi wooroo gar yi gànnaar ci naar yooyu yole muy wuldu dayman wax ko ne ko man dama ñëw fii ngir bot liggéey boo xaay bu yéewul dara du yéwul te ñee seen laggee man tëlu ma ko te yow yaa raw fuuf daa mu gën dem tontu ma leen bu mu fa demee nag ba tontu leen ba kenn ci ñoom ne ko anta seex mu ne ko daa naa xulamu mu ne ko man ak ngóob rek la mu ne ko arina seex naar bi ne ko war na sëñ bi mu naa bu ci loolu desee ñu takk ko ñu ne ko loolu dong ci des musaafaha ak muxaabala jàkkaarloo moom war a joxante moom loxo loolu rek moom des ci moom bu ñëwee wax ko ne ko ñoom day wax nañ ne day seen yitte dootu ak laaj jàkkaarloo yow ak jox la loxo daal loolu mooy seen yitte sëñ Tuubaa wax ko ne ko ma jox de mi ngi jógee fii man jëm ci ñoom sa jéego yi nga doon jéego boo ci dooleel beneen jéego doo wax sax lu ñu xam doo wax sax lu ñu xam daal ko ne boo saga bi ànd ak ñoo ñëw boo saga ñoo jotee mu ànd ak ñoom ñëw ba ñëwee sëñ bi daal di nuyoo ñoom ñaar jox ñu seen i kaala wutu daymaan yi nga xam ne ñooy wàllu yooyu ñooy borom xam-xam yi daf ñu seen i kaala jox sëñ bi ñooñu ko jublu sëñ bi ci ñaari gànnaar foofu ci gànnaar sëñ bi teral leen benn leen ba yeewi leen ci bis jot sëñ ma jox ne bi ñu di faagal nag sëñ bi joxoñ ko am ndiir dafa demal toog ci ne bee te xam ne ñoom ñii daaju jël si waat ndax lii ab table rek la te loolu tax ñu woo la fi dama ci ne boobee sëñ ma jox ne ko am Mbàkke waaw man day bëggoon naan waxtaan ba maa dem ci néew ndax man de luñ bind ci këyit maa ci raw ñëpp waaye ñoom ñii de am na ci ñoom ñoo xam ne maa la jox waaye kenn du ko bind te su boobaa de li nga bëgg ci man doo ko am mooy daa bëgg de su fekkee li nga bëgg ci man li nga bëgg li nga sant boo bëggee ma defal la ko li nga ko bëggee da nga may woon àll way mahfuus ñaari yoon yëpp al mulk wal malakut ndax ñoom ñii kat daañu waxee foofee te foofee bu ñu fa waxee du mënoon tontu liñ mën a jukkee nag mu maa ngi taw suñu ne ko wax nga dëgg daal ko joxe beneen kees ne ko bu guddee dama jaxaar ca kees ga fanaan fa te bu la dara tiim mu dem ba mu jëkkee ba guddi mu dem ca kees ga waaye fanaan fa ba bët set dara tiimu ko ba mu xëyee mu xëy sëñ mi ne ko waaw gis naa ñaar yooyu yëpp gis naa mulk gis naa malakut keroog yàlla bindee xalima te bindagul dara ba bis bi muy lim leen bi dara mu fi waaye ba tey Mbàkke dama bëggoon waxtaan de sëñ mi ne ko bismillah mu ne ko damaa ragal loolu de nga jox ma lii ci waxtu bi nga may liggéey loolu liggéey bi jeex na ko suñu ne ko déedéet ma jaw damaa bëgg nga xam ne su ma dee asamaan damaa laa def ngay jaw te jaw balaa ni sa dem ci asamaan ci jaw lay jaar te dañ ma jaw tarif ne ahmadu jaw jawun wa sayxu wastama wal ardu taxtal jawi laa taxta sama del na ahmadu jaw jawun wa sayxu wastama wal ardu taxtal jawi laa taxta sama ahmadu jawun sayxu wal fardu sama wal ardu taxtal jawi laa taxta sama teewlu tey bay boobu de ci ëllëg si nag ba fanaanee ci gàllankoor ba ci ëllëg si nag la xëy sëñ bi daal di sëñ bi ana sultaanul xaarifiin wa mixrafatul xaarifiin sëñ bi mu daal waaw xam ne léegi sultaanul xaarifiin bi am na firnde ndax aarifiina billaahi ñu ngi yem ci mulku moom sëñ bi woon na ko mulku woon ko mën ko bàyyi ko moom kon mën ko moom aarifiina yi ëgguñu foofu looloo tax su sëñ bi daal di keroog tàmbali ba ni ba duggee suuf lu mu bind naan xaara sultaanul xaarifiin wa mixrafatul xaarifiin waaw mixrafatul xaarifiin nag mooy kudd googu ñu naan
waaw sëñ Tuubaa moo def lépp. moo def lépp waaw moom moo def lépp waaye moom yàlla dogal na Cheikh Ibrahima rek la moo doon roy kaayam daal loolu moom biir na ci. est-ce que lan ngay soññ murid yi kon ndax ci liggéey bi nga xam ne ñëw nañ ba sewet di ko fi liggéey. waaw ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw murid yi moom li leen soññ moo di xam ne amukaay baa ngi nii rek royukaay baa yi moo yéen waaw lépp suñ waxati daal ñu fas yéene kenn du yoon ci man loolu rek mooy njëriñal ko koy ab taalibe bi te képp koy ab taalibe bi rek te ji war nga loo am nga def ko ba te yuddal ko waaw loolu moom lu jaarul la ndax xam naa ne tey liggéey bi yaakaar naa tey jii war na mën a àgg. incha allah waaw loolu la fi ne nii kay. ñu ngi bëgg a song waar wi ñu song nii. ñu bëgg daan ko tey. waaw tookal waaw dem ci sëñ bi nag mu ñaanal. waaw tookal ñu dellu waajale ndog yi. tookal incha allah kon nag yàlla sa tas ci seen barke. amiin amiin te li jox yàlla toll lañ joxoon sëñ bi ci bu njëkk. waaw te ndax sëñ bi li yor du jeex. waaw lu jeex du xaj. kon nag yàlla ñu dool ñun ñëpp. te ñu dolli ko bu baax a baax. ndax barab bi yéen rek yéen ko mën a defar kenn mënu ko woon defar. اللهم صل على سيدنا محمد إلى خليتها برحمتك يا رب الراحمين يا رب العالمين نسل من الله وفق قليل من بركة وانتباه بارك الله أكرم بربك أفابيب ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سلمين مع الأمين فوق اليمين الأنبياء